salaamualeykum ñu ngi leen di nuyu ñëwaat ci seen émission jotaay ak borom tawféex tey ñu ñëwoon ci pàcc bi nga xam ni dafay wax ci bépp feebar boo xam dafay dal nit ki ci suufam bu ñëwee ci suufam mooy ñuy wax anus bi ak rectum bi ak butit bu mag bi muy solam su mag si muy colon bi bépp feebar bu koy dal rek dinañ ci waxtaan benn par benn waaye benn bu ne nag dañ koy utal émission à part waxtaan ci bi ci jiitu tey ñi ngi waxtaan ci li nga xam moom la ñuy wax hémorroïde hémorroïde bokk ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy wax les affections anorectales mooy feebar yi nga xam ni bokk na ci moom day dal nit ki ci suufam hémorroïde nag ku ne dégg na ko ku ne xam na ci lenn li waaye tey dañ ci bëggoon ci tàmbali leeral ni lan mooy hémorroïde d'abord baat bi dafa jar a leeral baatu hémorroïde boo ko déggee cër la boo xam ne dafa nekk ci doomu aadama bi bokk ci butit bu mag bi nga xam moom la ñuy wax colon bi colon bi li ko constitué mooy cacum bi colon ascendant transverse descendant en sigmoïde rectum anus ci biir rectum bi ak ci anus bi fi nga xam ne moom la ñuy wax canal anal bi canal anal moom la olof di wax ruq nunko ci la hémorroïde yi di nekk ak lan ci anus bi mooy suuf gi su ma nee suuf gi nag muy anus bi olof amal na ko tur su ma nee rectum olof amal na ko tur waaye su ma waxee tur bi ci olof dina am ñoo xam ni dina leen heurté wala mu gêné leen moo tax soo leen déggee ma ne anus suuf rectum biir suuf gi nga xam ne loolu laa jublu waaye nag am na tur ci wolof boo xam ne mënoon nañ koo wax kon canal anal boobu nag di ruq nunk bi gis nga wax naa ruq nunk waaye dérangé wul kenn parce que nit ñi xamuñu ko mais bu doon lu ñu tàmm mii na wax rek ñu ñaawal ko ruq nunk boobu di canal anal bi moom dafa am liggéey boo xam ne moom la war a dox ci suufu nit ki ndax nit ki suuf gi muy butit bu mag bi muy colon bi suuf gi dafa war a tëju ràpp tëju ba benn cabinet du génn benn dem àll du génn dara du siit dara du toq dara du seep benn ngelaw du génn maanaam dafa war a tëju canal anal boobu nag di ruq nunk boobu liggéeyam bokk na ci moom loolu tëj suuf gi ba mu tëju ci ndimbalu li nga xam ne moom la ñuy wax ay inspecteur yoo xam ne muy inspecteur interne bi ak li ñuy wax inspecteur externe bi ñoo xam ne ñoom ñooy nooju maanaam xaaral ci misaal buñ jëloon butit bu mag bi di colon bi moo nekk nii ci misaal butit bu mag bi di colon moo ne nii lii mooy appendicite bi lii mooy cacum bi fii moom mooy fi nga xam ni fa la li nga xam ni iléon bi di demee ci cacum bi pour réabsorption beeg yooyu loolu beneen waxtaan la ci beneen émission lii mooy colon ascendant bi transverse descendant bi en sigmoïde baa ngi nii rectum baa ngi nii anus baa ngi nii ñun tey lii lañ soxla maanaam rectum bi ak anus bi kon moom laay indi fii lii laay def fii pour nit ñi xam ci cër boobu la ñuy liggéey maanaam pàcc bu ne buñ ci liggéey dañ koy génne moom kese waxtaan ci rectum bi moo nekk nii nii la mel lii mooy en sigmoïde bi mais lii mooy rectum bi rectum bi dafa am ay cër yoo xam ne ñoo ko ànd bokk fii moom la tubaab di wax ampoule rectale olof di ko wax nunku runku ampoule rectale di nunku runku bi moom mooy dajale cabinet yi ba nit ki am aajo mu ubbi canal anal bi muy ruq nunk bi doog a génn cabinet yi ci suuf gi canal anal bii nag laa leen wax fii lii mooy canal anal bi lii canal anal bii moom dafa war di tëju ràpp ba rasu tëju boobu muy tëju ba rasu dafa am ñoo xam ne ñoo koy defal mooy xam nga li nga xam ne moom la ñuy wax ay sphincter sphincter yi am na ñaar am na lu ñuy wax sphincter interne ak lu ñuy wax sphincter externe maanaam ñu tàmbali ci sphincter bi nga xam ni mooy interne bi moo nekk nii kii sphincter interne bi la moo nekk nii
moo nekk nii moom beneen sphincter bi ñi nga xam ne moom la ñuy wax sphincter externe bi nekk nii moom laa def en bleu mooy bu féetewoo biti, bu verte bi mooy bu féetewoo biir bi, externe bi ak interne bi. ñoom ñooy nooju ngir tëj suuf gi mu tëju ràpp fii tëju ràpp ba dara du génn. wante bu tëjoo dafa am benn jafe-jafe boo xam ne dafay am bu tëjoo moom sphincter bañ a ràpp dafa am lu tolloo 4 millimètres boo xam ne dafay des ci suuf gi loo xam ne du tëju 4 millimètres yooyu war a tëju nag ci la suñu borom nag doxalee indi li nga xam ne cër bi ñuy wax hémorroïde, olof di ko wax nunqu. hémorroïde yooyu la suñu borom defar ñu ñëw li nga xam ne moo desee tëju ràpp ndax tëju na mais dafa deful ràpp loolu la hémorroïde yi ñëw di doxal. moo dafa am hémorroïde ñuy wax hémorroïde interne mooy hémorroïde yi nga xam ñoo ne ci biir canal anal bi, mooy hémorroïde nekk ci ruq nunq bi. gis nga nunq bi ruq ba muy tëddee ci moo tax mu tudd ruq nunq, ñoom ñooy nekk fii. lii mooy hémorroïde interne yi. am yeneen hémorroïde ñuy wax hémorroïde externe moom moo nekk ni mooy ne ci suuf bi ci anus bi. ci anus bi yii mooy hémorroïde externe moom laa def en rouge nekk ci anus bi. yii mooy yu vert yi mooy interne yi. maanaam hémorroïde boo ko doon xool ci misaal moom dafa xaw a mel ni lu nuroog genre déeg la, lakk la, ab déeg la. ñu bëri sax dañoo foog ni hémorroïde yi ñoom cër la yoo xam ne ay veine la, fekk du veine. parce que veine moom liggéeyam mooy tëj li nga xam ne mooy delloo deret bi ak artères yi nga xam ne ñoom ñooy indi deret bi. nunq yooyu nag di hémorroïde yi dafa nekk xaatu déeg boo xam ne lu mel ni manque la boo xam ne ndox mi deret bi dafay taa, bu fa taayee moom mooy tëj fii. te ñoom dañu ma xaw a mel ni ay lu mel ni cab bi raisin, maanaam ci misaal nii la hémorroïde bi di mel. day mel ni comme ay cab raisin nii lay def, am ci ñett ba ñeenti cab ci wàllu bu nekk. hémorroïde nii lay mel, waaye boo jëloon benn hémorroïde rek moom day mel ni déeg mu taa ni deret bi mooy ne ci biir, lii di artère bi fi dugal deret bi, lii di veine bu fi dugal deret bi. maanaam lii day nekk deret bi moo ci solu. hémorroïde boo ko doon xool ci misaal ni la mel. ñu bëri dañu fekk nu veine la mais du veine, ab lakk la, maanaam déegub deret la. ñoom nag ñoom ñooy dajaloo fii. bu dee yu interne dafay sol fa deret pour mën a fat canal anal bi muy ruq ba dara du mën a seeb. li ci suuf moom mu rasu pour tëj ci suuf ba dara du mën a génn. loolu la ñuy wax hémorroïde. bu fekkee nag nit ki dafa dem ba benn jamono nag cër woowu feebar muy hémorroïde bi nga dégg nit ñi ne dafa amee hémorroïde, ndax olof mooy def cër ba mu feebarle lay tuddee feebar bi. moo tax nga dégg dama amee tànk, dama amee loxo, dama amee bopp, loolu ko ne am na ko, mais dafa lay bëgg wax ni lu tur cër yooyu mu la wax yooyu la feebarle. fii nag olof nag moom hémorroïde ñi ngi ko daan wax piccub kajoor, ñenn ñi dañ ko wax jàngoroy kajoor, waaye lu mën a am rek mooy nunq yi di hémorroïde yi ñoom ñoo feebar. képp koo xam ne nag da nga am mandarga yi nga xam ne moo tax ñu ne hémorroïde la, maanaam yan mandarga mooy tax nit ki bu gisee ci boppam xam ne daa am hémorroïde, yan la ci lañ bëgg a jublu si. benn, nit ki bu fekkee ne dafa gis ni moom buy dem cabinet dafay gis deret, moo xam ci tàmbali bi la wala ba mu noppee cabinet la, wala sax cabinet yi dafa taq ci deret dafa taq ci cabinet yi, wala sax bu dee kuy utiliser papier hygiénique ba mu fomp ak papier hygiénique daf ci gis deret, wala sax ñenn ñi di gis seen jiital di taq deret. loolu benn mandarga la ci ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde. te deret boobu ñu gis nag day nekk deret boo xam ne dafa xonq, day xonq cuy, foofu sax moo lay firndeel ni la hémorroïde du ay veine waaye lakk la, ab déeg la. ndax bu doon ay veine deret bi dafay ñuul du xonq, ndax veine yi deret yu ñuul rek la ñuy yor, ndax ñoom ñoo yor retour sanguin bi. artères yi ñooy yor li nga xam ni mooy deret bu xonq bi. loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ci artères yi. waaye gisoo nit ki bu fekkee hémorroïde deret dafay xonq, te nee naa la veine yu rouge deret bu ñuul lay yor, sauf ci li ñuy wax microcirculation mooy diggante xol bi ak xëtër bi fa ñuy joxantee deret moom foofu artères yi ñoo yor deret bu ñuul bi, veine yi yor deret bu xonq bi. waaye fii nit ki dafay gis ni deret dafay xonq, teg ci bu demee dus ba noppi gis muy metti suuf gi, wala muy saf, wala muy jam, wala muy tàng, wala muy xasan.
loolu ay mandarga hémorroïde la. wala sax mu gis ni moom kat bu demee dus ba pare suuf gi du dellu dafay des ci biti, am na ñoo xam sax ñoom ñoo koy puusal seen bopp. loolu mandarga la ci yoo xam ni ko bu gisee ne xam ne dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax hémorroïde. bu ñu jàllee nag ci signes yooyu am na nag loo xam ne nit ki war na koo mën def ba hémorroïde du ko dal, wala boog sax ñu jiital lan mooy li tax nit ki hémorroïde di ko gaaw a dal, maanaam lan mooy faral di joxe hémorroïde. hémorroïde li koy faral di joxe bari na, mais lu ci ëpp dañ ne la problème mu constipation la, seere, maanaam nit koo xam dafa am jafe-jafe dem cabinet. nga xam ni da ngay gis ñoo xam ni seen bu ñuy dem cabinet dañuy dem ci cabinet nalu ba sonn, cabinet bi jafee génn ñu am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy jël seen baaraam di génn cabinet, ndax loolu lu ci ëpp ñooñu fii ci ampoule rectale bi, xam nga colon bi fii mi ngi fii ci ampoule rectale bi fii cabinet yi ni ñu fi dajaloo dafa dem ba dëgër fa, moo tax du mën a génn, moo tax ñu obligé di génne ak seen loxo. xeetu seere boobu mën na indi nit ki hémorroïde. am na koo xam ne sax moom dana dem cabinet ci saasi dina am lu génn, mais day yëg ne am na lu des na fa lay toog di naru lu yàgg pour génn ko, mu jafe ci moom. jafe-jafe mu am pour génn ko mooy dem ba bu paree léegi dafay teeŋ, bu ko defee suuf gi du dellu, bu demee toog ci pression boobu ak poids bi kii pressionné ko mu gën a indi li nga xam ne moom mooy hémorroïde. kon yooyu mooy ci ëpp yi nga xam ni mooy joxe hémorroïde. wala tam jigéen joo xam ne dafa nekk jigéenu wérul, hémorroïde dana ko yomb ndax problème hormone yi nga xam ne muy progestérone bi xam ni dafay accentué wu, wala sax buy am doom di wasin pousse bu muy pousse cabinet yi buy pousse muy pousse pour mën a wasin mën na ko indil, wala sax bu tolloo ci juróom-ñetti weer juróom-ñeenti weer doom ji poids bi nga xam dafay compressé rectum bi moom it mën na ko indil jafe-jafe ba mu am hémorroïde. wala tam koo xam dafa am yaram copata obésité day indi li nga xam ne mooy hémorroïde. wala koo xam tam biiram dafay daw lu bari tam day indi hémorroïde, du seere rek donte seere moo ci ëpp. kon nga gis ni lu ci ëpp daal mooy ñi am problème circulatoire wala ñu am problème seere la hémorroïde di gën di yàpp. yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi faral di jox nit ki hémorroïde. léegi nag képp koo xam da nga am hémorroïde laata nga koy faj na nga war a def ba du la sonal, wala sax faj nga ko ba mu wér waaye bëggatoo ko am, wala sax amoo ko te bëggoo ko am, nan ngay def. li jiitu mooy nit ki dafa war a fexe na ba lekkam mu xool ko, mu fexe ba du seere, mu fexe ba lekk-lekk yoo xam day bëri fibre nga xam da koy dimbali ci li nga xam ne mooy transit bi, ba nga xam ni colon bii muy butit bu mag bi dana mën jël cabinet yi di ko yóbbu normalement te du ci am benn jafe-jafe. kon teg ci mu war di naan ndox lu bari, di yëngatu lu bari, waaye teg tamit saa yu yëgee aajo dem cabinet na dem cabinet, saa yu yëgee aajo dem cabinet bu mu ko fa téye, ndax bu ko téye day perte ñu wax stimule bi, bu ko defee cabinet dañuy dajaloo ci ampoule rectale bi mën na ko indil problème ba nga xam ne dina ko indil jafe-jafe. kon bu weesoo loolu naan ndox mi, yëngatu yi, di lekk yoo xam ni dana baax ci nit ki ba nga xam ni moom dana tax du seere, yooyu bu ko nit ki defee dina ko dimbali ba du am li nga xam ne moom mooy hémorroïde bi. kon tey ci wàllu baatin ñi ngi leen jox koo xamante ni dafa gis ni dafa am mbokkam boo xam ni da koo réer, wala mbokkam boo xam ne da koo seet gisatu ko, wala moo xam dafa fàq, moo xam dafa dem gisatu ko, wala mu tukki tëw a ñëw. kooku lu ñu koy wax mooy na def lii, na bind saar bi nga xam ne mooy sóoratu taxaasuru, maa aleyku taxaasuru ba mu jeex, miim bu mu jot mu ubbi ko ba mu yaatu, dugal ci turu ki nga xam ni moom lay seet wala moom la bëgg mu ñibbisi, jël turu yaayam def ko ci suuf, ëw ko dem def ko ci néeg ba mu daan fanaan wala kër ga mu mujjee jóge, mu gas ko suul ko fa ci kàttuñu yàlla, dana dellusiwaat ba ci kër googu ci kàttuñu yàlla bu fekkee ni mi ngi dund. maanaam sóoru taxaasuru rek lay bind, miim bu mu jot mu bind ci turu ki muy seet ci kaw, jël turu yaayam bind ko ci suuf, ëw ko téere. bu mu nee am morceau yi kenn ci yére bu mu waaj a mos a sol wala ka muy seet, mu ëwee ko gas ba mu xóot mu suul ko ci bërëb ba, ci kër ga wala ci néeg ba mu doon dëkk di fa ne. incha allah ci kàttanu yàlla suñu borom dina gindiwaat ba mu egsiwaat ci seen loxo bu fekkee ni mi ngi dund. loolu la ñu indil woon seen émission yóbbal tawfeex ci émission jotaay ak borom tawfeex di leen jox daje ci beneen waxtaan. asalaamualeykum.